الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi waa Tamratul Iftar ñi nga xam ne ñoo faral di topp programme Tamratul Iftar ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor lépp luñ ci def ci lu baax suñu borom nangul ñu ko waaye lépp lu ñu def muy njuumte suñu borom jéggal ñu innahu waliyu zalik wal qadiru alayhi ginnaaw loolu ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci tomb bi ñu tuddee ataqwa ruuxul amal asaliha ngeen fas yéene ci ànd ak seen mbokk Babacar Diouf incha allah kon ñu ñëw tuddal leen an niqat al asasiya yi nga xam ne ci lañ tënk waxtaan bi waaw ko defee ñu jéem a tudd kii nekk en nasrul mawdu mooy niqat asasiya yi nga xam ne incha allah moom lañ nar a waxtaan bu njëkk bi mooy taarifu taqwa dëgg-dëgg ana lan mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala point ñaareel bi mooy taqwa wa da'bu rusuli wa salihin maanaam ragal suñu borom subhanahu wa taala moom la yonent yi ak nit ñu baax ñi ñëpp moom lañ aadaawoon ñetteel bi mooy makaanu taqwa fi l'insaan maanaam ragal suñu borom subhanahu wa taala fan lay nekk ci nit ki ñeenteelu point bi mooy ataqwa mutalabun fi jamii al a'mal as-saliha maanaam ragal suñu borom subhanahu wa taala dañ koo sakku ci jëf yi yëpp maanaam pour ñu nangu jëf ji moom nekk bi charte mu ànd ak ragal suñu borom subhanahu wa taala kon point yooyu incha allah moom lañ fas yéene tënki waxtaan wi ko defee ñu dem ci point bu njëkk bi rek mooy taarifu taqwa lan mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala ragal yàlla nag mooy maanaam nit ki fexe di jëf li nga xam ne moom la ko suñu borom digal daal di moytu li nga xam ne daf ko tere mooy ne ataxarrusu min uqubati llahi taala bi taatihi wa ittibaa'i awamirihi wa ijtinaabi nawahi wala sax ñu ne nit ki fexe sàmm bakkanam ci mu bañ a juyaloog li nga xam ne moom la suñu borom digle nga xam ne lépp lu ko suñu borom digal da koy jëf waaye lépp lu mu ko tere da koy bàyyi lu ko wóor ne rek lii moom dañ koo digle da cay def la mu mon waaye lépp loo xam ne nag wóor na ko ne lii moom dañ koo tere day bàyyi lépp ñu ne kon loolu mooy ragal suñu borom kon loolu mooy ñu ne kon loolu mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala kon dëgg-dëgg ragal suñu borom subhanahu wa taala day na mooy istihdaarul qalbi li azamatillah nga xam ne day doon loo xam ne day fees ci xolu nit ki fu mu tollu day teewlu màggaayu suñu borom subhanahu wa taala ci xolam wa istishaari haybatihi wa jalalihi wa kibriyaihi nga xam ne di am yëg-yëg maanaam màggaayu suñu borom subhanahu wa taala day teew ci xolam saasu ne nga xam ne loolu mooy dox diggante moom ak jëf li nga xam ne moom la ko yàlla tere wala xasiyatu li maqaamihi nga xam ne dañ ciy bool nag ragal wàcci waayu suñu borom subhanahu wa taala ak maggaayam wala xawfu min xisaabihi wa uqubihi daal di ragal xisaab ak buggalug suñu borom subhanahu wa taala nee na kon lëgg-dëgg loolu mooy ragal suñu borom koo xam ne daal moom fu mu tollu day teewlu maggaayu suñu borom subhanahu wa taala ci xolam ak maanaam daal di ragal suñu borom di moytu buggal ak di moytu lu ñu tuddee al xisaab sax du xelam day dem lépp lu muy def day i'tibaar li ñu tuddee maalatul afaal maanaam li may def nii su ëllëgee lan la mën a indil li wa alquran rek inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim nga xam ne chaque jour damay ragal que ne
lii ngay def nii bu ëllëgee lan moo ma ci mën a fekk nit ki nag su fekkente ne kon mu ngi sooraale loolu rek jàppal ne mu ngi bàyyiwaale xel suñu borom subhanahu wa taala to kon loolu mooy dox diggante moom ak muy def li nga xam ne mu suñu borom subhanahu wa taala def ko tere to defee saxaaba yi ak ne ñu njëkk ñëpp maanaam dëgg-dëgg boobu lañ amoon ci suñu borom subhanahu wa taala boo tax na sax dañ doon wax ne la tanzur ila sigari zunubi maanaam bul xool ci bakkaar yu ndaw yi bul gis ne lii rek bakkaar bu ndaw la nga xem ko ba tax nga koy def walakin unzur ila liman asayta waaye xoolal ki nga xam ne moom nga mooy bul xool ne lii bakkaar bu simple la rek naa ko def waaye nag xoolal ka nga xam ne moo ko tere bu nga koy def mooy suñu borom subhanahu wa taala su fekkente ne yaa ngi xalaat suñu borom subhanahu wa taala di kilifa képp koo yaakaar rek nga xam ne suñu borom moo sakk ñëpp ci misaal rek ci mbiru àdduna ni am na ñoo xam ne buñ la teree dara danga rus di def lañ la tere ci seen kanam kooku nag wax dëgg daraja ji mën a am ci jàppal ne suñu borom moo bind ñëpp moo féete ñëpp kaw kon moom mi nga xam ne moo la tere loolu to foo tollu mu ngi lay gis donc ne gisoo ko kooku sax du la ngay def nag de ko ciy sooraale moo tax ñu ne kon bul xool ne bakkaar bi lu ndaw la wala lu simple la waaye da ngay xool ka nga xam ne moo tere loolu mooy dox sa diggante nga jëf loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy xamle ragal suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne rek mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi lala suñu borom digal nga def lang ca moon waaye nag li nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala def la kaa tere nga bàyyi lépp nee na dëgg-dëgg loolu mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala laaj nañ Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ne ko waaw lan mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala mu wax leen ne hiya al xawfu min al jalil mooy nit ki ragal suñu borom subhanahu wa taala mu mag bi wala amalu bi tanzil waaye nag muy jëfe li nga xam ne moom la suñu borom wax ci téeram ju tëdd jiini la mu digle ci biir nga koy jëfe waaye nag lum la tere nga bàyyi lépp wal qanaatu bil qalili la nga am nu mën a tollu nga doyloo loolu nga xam ne loolu la suñu borom sëdd wal isti'daadu li yawmi rahil anak nag wàccaay bu mat sëkk li yawmi rahil mooy yawmal qiyaama bés booy gën a ci jóge ci àdduna nga am ak yóbbal booy yóbbaale yawmal qiyaama imam Ali nee na dëgg-dëgg loolu mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala mooy koo xam ne moom day ragal yàlla waaye day jëfe la li ko suñu borom sant lépp lu ko suñu borom war sagale nag mu doy lool waaye foo ko fekk mu ngi jëf loo xam ne ab yóbbal lay doon ngir yawmal qiyaama mu ngi wàccaay tukki ba nga xam ne mooy al mawt nee na kon loolu mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala moo tax Ibnu Abbas da doon wax ne ñi ragal yàlla mooy ñi nga xam ne foo leen fekk ñu ngi moytu mbugalu suñu borom subhanahu wa taala ndax xam na ne li mën a indi mbugalu suñu borom mooy koo xam ne day xet ndigali kon koo xam ne moom chaque jour mu ngi fexe di jëfe li ko yàlla sant te di wottu li nga xam ne moom la ko suñu borom tere Ibnu Abbas ne kooku mooy ki nga xam ne mooy ki ragal suñu borom subhanahu wa taala waaw kon buñ doon résumé rek maanaam ragal yàlla mooy lan dañu naan mooy imtisaalul awamir wa ijtinaabu nawahi mooy jëfe ndigali bay tere loolu rek mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala ndax ki nga ragal bu la nee defal li di ngay def waaye su la nee bàyyil da nga bàyyi kon bu fekkente ne nag nit ki egg na foofu nga xam ne lépp lu ko yàlla sant lam ca mën dana ko def waaye lam ko ter moom day bàyyi lépp kooku mën nañ koo sereel ne ragal na suñu borom subhanahu wa taala su ko defee ñu dem ci ñaareelu point bi mooy ataqwa huwa da'bu rusul wa salihin ragal yàlla moo nekkoon aada yonent yi yépp ak nit ñu baax ñi dañu njëkk ci rusul yi bu ñu noppee ñu ñëw ci wa salihun suñu borom subhanahu wa taala
mu ngi net ni ci alquran ay yonent yu bari yoo xam ne ku ci ne ba ngay wax ak say nit danga leen soñ ci ragal suñu borom subhanahu wa taala loolu nag suñu borom net li ko noonu rek ngir ñu koy jàng noonu waaye dafa am luñ ci war a jànge mooy que ne ndekkete ragal suñu borom dafa doon jikko joo xam ne moom la yonent yëpp lamboo woon moom lañ doon wooy wax seen nit yi waaye ndeke kon nit ki yoo dam daa war a ragal suñu borom subhanahu wa taala boo gisee suñu borom wax na ci alquran ne laqad kaana lakum fi qisasihim ibratun li ulil albab qisas yu bari yu net li nii yëpp dafa am luñ ci war a jànge tiré ci ay leçon yoo xam ne moom lañu war di dunde si mbiru diine ci wàllu adduna ak wàllu lépp kon suñu demee ci alquran dañuy gis suñu borom di wax ci lisaanu yonent yàlla nuux alayhi salaam ne is qaala lahum axuhum nuux ala tattaqun wala seen mbokk ma waxee yonent yàlla nuux lan la wax ay nitam ala tattaqun xanaa du ngeen ragal yàlla mu baamtuwaat ibaara boobu ci ay ayat yu bari ci yeneen yonent yu wuuteeg yonent yàlla nuux muy wax ci ala lisaani seydina saalix dafa wax ne is qaala lahum axuhum saalix ala tattaqun ba leen seen mbokk ma waxee yonent yàlla saalix ne xanaa du ngeen ragal suñu borom subhanahu wa taala noonu la def ak yonent yàlla luut ne is qaala lahum axuhum luut ala tattaqun ba leen seen mbokk ma waxee yonent yàlla luut ne leen xanaa du ngeen ragal suñu borom subhanahu wa taala waaye noonu la def ak yonent yàlla huud is qaala lahum axuhum huud ala tattaqun kon nga gis ne bi muy nett yonent yàlla noox yonent yàlla saalix luut huud ñoom ñëpp benn ibaara lañ wax mooy ala tattaqun xanaa du ngeen ragal yàlla loolu nag nga mën cee dégg lu bari ndax xam nañ ne si borom da leen yónne ci nit ñi ngir ñi mën a jàllale message bi nga xam ne moom la leen si borom yónne message bi nag pour mun a jàll fala bu da nit ñi ragal yàlla pour mën a nangu risala boobu risala bi yow tam pour ñu mën koo pratiquer ni nga xam ne noonu lañ ko digle fala bu da nit ñi ragal yàlla pour mën kaa pratiquer moo tax ñu soñ leen ne kon xanaa du ngeen ragal yàlla ki ragal yàlla nag kon day rusa def li ko yàlla tere waaye day sawar lool ngir def li nga xam ne moom la ko si borom digal kon koo xam ne nag egg na ci niveau boobu jàppal ne kon kooku luñ ko wax ci lu baax rek da koy daal di jëfe waaye lépp loo xam ne wax nañ ko ne lii ku ko def kat mën nga cee jële mérite suñu borom subhanahu wa taala kooku dana moytu loolu te loolu kat mooy yombal seen mission yonent yi bu fekkente ne nit ñi teg nañ ci daraja boobu jàpp naa ne kon pour ñoom ñu mën a jàllale seen message bi lu yomb lay doon moo tax ñoom ñëpp ku ne baamtu ibaara boobu wax ko say nit ne ala tattaqun xanaa du ngeen ragal yàlla bàyyi jëf ju bon ji ngeen di def te dem jaamu ji si borom subhanahu wa taala nga xam ne loolu rek moo tax mu bindi leen si borom continuer di wax ci rusul yi bu ci yonent yàlla ibrahim mu ne wa ibrahima iz qaala li qawmihi u'budu llaha wattaquhu yonent yàlla ibrahim bi wax ak ay nitam def leen wax ne jaamu leen yàlla waaye wattaquhu na ngeen ko ragal parce que zalikum xayrun lakum loolu mooy li gën ci yéen jaamu leen yàlla waaye ngeen ragal suñu borom subhanahu wa taala nee na loolu mooy li gën ci yéen ndax loolu mooy mën a tax ngeen am texe ci àdduna ji ngeen nekk waaye mooy mën a tax ngeen am texe yawmal qiyamatil kubra kon zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun su ngeen ko xamee dëgg-dëgg xam ngeen ne loolu mooy li gën ci yéen ci yonent bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam suñu borom mu ngi nettali bi nga xamante ne commencé na daawa bi te ñu koy muarada nga xam ne dañ ko la ki nga xamante ne daf ko daan tere mu julli ci jàkka ji waaye nag yëmu ci dañ ko daan tere mu digle lu baax dañ ko daan tere mu woone ñi ci ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala ko loolu firnde ka buy woone kan ñoom nekk moom da doon woone ñi ngeen ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala muy wax ne araayta allazi yanha abdan iza salla xanaa gisoo ki nga xam ne day tere jaam ji man huwa al abdu annabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne araayta in kaana ala al huda
xanaa gisoo kii nga xam ne moom lay tere mu julli mooy annabi su fekkente ne moom dafa nekk ci njub aw amara bi taqwa wala muy digle lu baax est ce que kon am nañ sañ-sañu tere ko loolu jawab bi mooy la kon loolu tam firnde buy wane ne kon annabi sallallahu alayhi wa sallam kaana yad'u qawmahu bi taqwallahi subhanahu wa taala ba tax na sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne laa yablagu al abdu an yakuna min al muttaqina maanaam jaam ji du am daraja bokk ci ñi nga xam ne am nañ garaadu a taqwa ragal si borom subhanahu wa taala bi maxna al kalima xatta yadaa ma la basa bihi ba mu bàyyi sax loo xam ne gis na ne lii kat nekk garaawul lool maanaam tere bi taxu ko métti wala sax loo xam ne bu ko defee mën na cee ñàkk amee bàkkaar mais nag xadaran mi ma bihi bas ngir moytukat ne ndike lii su ma ci continuer mën na laa indil ay bàkkaar li ñu tudde saddu zaria nga xam ne sharia daf lay tere dara donc ne li ñu la tere sax maanaam nekkul lu araam waaye boo ci continuer nag mën na laa yebbe ci nga def lu ñu tere mu ne rek maanaam jàmbi ji mën a ne am taqwa lu dul ne day gis loo xam ne sax lii terewuñ ko waaye xam na ne su ci nekkee mën na koo yebbe ci muy def loo xam ne nag lu garaaw la mu daal di bàyyi lool nee na tant nit ki egul ci daraja boobu rek amagul dëgg-dëgg taqwa kon kooku mu ngi doon soññe nit ñi ngir ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala noonu la suñu borom def jaanok ci ay yonent yu bari xëy na damay bañ waxtaan wi xaw a yaatu moo tax mais loolu rek doy na am namuzaj bi wane ne kat rusul a taqwa kon moo nekkoon seen da'bu kaana a taqwa da'buhum wa daydanuhum alayhim salaatu wa salaam la moo xam ci salaf zahir yëpp ñoom laa jëmle ci kalima asalihin ñoom ñëpp ku ci ne seen bidi booy xool wax nañ ne ñi soñ leen ngir ñu ragal si borom subhanahu wa taala Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu ñuy wax ne wa dum ala taqwa al ilahi al baari wala tuxaalif sunnat al muxtaari nee na nga sax ci ragal si borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo sos mbindeef yi waaye nag bul di wuute ak sunna boo liire ci mbir mi lan mooy sama wajhu istidlaal mooy kalimatu wa dum ala taqwa mooy na nga sax ci ragal suñu borom nga setantal bu baax wax ji ak moom kalimaat yi mu istimaal mën naa jël beneen baat waaye su la nee wa dum rek loolu dégg ci dégg kon ndekk ragal yàlla daa doon loo xam ne daa war a sax ci nit ki ci ko joo xam ne daa war a nekk ci moom fu mu nekk moo wax bu weete bu nekkee ci biir nit ñi fu mën a nekk daa war a lamboog ragal suñu borom subhanahu wa taala loo xam ne doon loo xam ne danga koy def tey subaa nga gën a ci waaye daa doon loo xam ne daa war a sax ci yow moo tax mu ne wa dum mu waxaat ni ci beneen barab ci beneen xasida ne wasiyatu taqwa li kullina xitaab fi surati nisaai fi xayri kitab maanaam dénkaane ragal suñu boroom maanaam xitaab la waxante na wax na ko képp kuy nit ñun ñëpp la ko yàlla wax ci suratu nisa boobu nag mu ngi junju dénkaane bi mooy li yàlla wax ne walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard yàlla moom lépp lu nekk ci asamaan seeg suuf si mu ne wa laqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah nee na dénkoon na ña nga xam ne jox nañ leen te mooy ahlul kitab xam ne ñoom ñoo leen jiitu wa iyyakum ak yéen kon wasiya bi mu de joxoon ahlul kitab wasiya boobu de koo takra ak ñun ñi ñëpp kon wasiya boobu la siñ bi di junj ci bi mu wax ne wasiyatu taqwa kon nee na ani taqullah na ngeen ragal yàlla wa in takfuru su fekkente ne nag da ngeen lànk daal li weddi suñu borom subhanahu wa taala da ngeen xam ne fa inna lillahi ma fi samawati wal ard wa kana lahu ganiyan hamida xam leen ne daal li nekk ci suuf sek asamaan si lépp te yàllaa ko moom te ku doylu la aji cantaakon la kon dénkaane bi mooy li mu dénkoon ahlul kitab ak ñi ñëpp mooy nañu ragal suñu borom subhanahu wa taala abu darda radiyallahu anhu da doon wax ne min tamaami taqwa bokk na lii wone ka ne nit ki am na dëgg-dëgg ragal yàlla mooy an yataqiya allaha al abdu maanaam jaam ji ragal suñu borom
xatta yattaqiyahu min misqaali zarra nga xam ne def koy ragal ba du def lu bon lu toloog dara nee na loolu mooy dëgg-dëgg ragal suñu borom nga xam ne lépp looy def lu mu ndaw ndaw te mu wóor la ne lii kat suñu borom def koo tere te danga koy bàyyi nee na loolu mooy ragal suñu borom mu ne wa xatta yatruka baadama yara annahu xalal xashyatan an yakuna xarama nga xam ne day dem ba bàyyi loo xam ne sax lii nii def koy wóor ne lu dagan la waaye day ragal kat mu yebbe ko ci def lu bon mu daal di bàyyi loolu Abu Darda nee na dëgg-dëgg loolu mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala kon léegi jaam ji kay bu ragalee suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy lan mooy an yajala baynahu wa ma yaxshaahu min ghadabihi wa sabatihi nga xam ne day def ragal suñu borom subhanahu wa taala mu dox digganteeg ak lépp loo xam ne ragal ne li kat lii su ko defee suñu borom dina ko ci mere ndax suñu borom def koo tere loolu mu war a doon wiqaaya kiiraay buy dox ci diggante ak jëf lu bon laa nga nale yaa ngi ni léegi kiiraay bi war a dox sa digganteeg loolu mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy nekk wiqaaya bi dox sa digganteeg intihaakul almuharamat waaye nag loolu tam da lay xiirtal ci ngay def li nga xam ne moom la suñu borom tere kon dëgg-dëgg loolu mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala nit ñu baax ñi moom déggin boobu lañ ci amoon moo tax bi ñu laajee bi Omar ibnul Xataab laajee Ubay ibnu Kaab ne ko waaw lan mooy ragal yàlla Ubay def ko ne ya amiral muminin ama salakta tariqan zaata shawkin xanaa mosoo jaar yoon woo xam ne daa may ashwaak ay dégg amirul muminin ne ko bala bi Ubay ibnu Kaab waxee Omar loolu ne xanaa mosoo jaar yoon woo xam ne am nay dégg Omar def ko ne bala mu ne ko waaw noo defoon mu ne ko chamartu wajjahatu dama ba bës woon góor lek di moytu ku ma gis loo xam ne war na maa lor ma moytu ba jàll mu ne ko jàppal loolu mooy ragal yàlla loolu mooy ragal yàlla mooy fexeel daal di moytu lépp loo xam ne yàlla def koo tere lépp loo xam ne boo ko defee yàlla mën na la cee mere rek dina nga moytu loolu nee na loolu mooy ragal yàlla subhanahu wa taala moo tax ñu ne kon ragal yàlla day tax sax nit ki dootul xeeb benn bakkaar mu ndaw parce que bakkaar ndaw yooyu ngay xeeb sax mooy dem ba yëbbi la ci ngay def kabaa'iru zunub moo tax loolu lépp nit ki def koy daal di moytu nga xam ne daal fekk lépp lu muy def wala mu koy wax day doon lu yàlla digle waaye li yàlla tere moom doo ko ca mos a fekk doo mos a dégg mu wax loolu nee na kon ñoom noonu lañ jàpp ne loolu mooy maanaam tamaamu taqwa ragal yàlla dëgg-dëgg nee na loolu mooy loolu kon ñu ñëw ci ñetteelu point bi mooy ragal yàlla boobu ñuy wax ak ni mu amee solo loolu fan la nekk ci nit ñu ne dañuy dellu ci ahadis yi rek sallallahu alayhi wa sallam am na benn bés muy wax bu junju naan ataqwa hahuna mooy ragal yàlla ci xol lay nekk ragal yàlla ci xol wax ko baamtu ko ba ñetti yoon lu wax na dafa junju dënd bi ne ragal yàlla fii lay nekk baamtu ko ba ñetti yoon kon ñu jàpp ne kon ragal yàlla kat nekkul loo xam ne day doon lu ñu gis waaye day nekk ci xolu nit ki waaye nag loolu nga xam ne moo fees xol bi daa war a feeñ ci biti maanaam cër yi ñoo war a firnde ka ne nit ki kat ku ragal yàlla la parce que dañu naan azawahiru unwanul bawatin maanaam liy feeñ ci biti mooy représenté li nga xam ne moo nekk ci biir to innama sailu min lawlin ina nga xam ne ndox moom ndab boo ko def rek day jël couleur boobu kon la nga xam ne moo fees ci xolu julit bi mooy dëppoog la nga xam ne moom lay wone ci cër yi kon ragal yàlla ci xol la nekk naam waaye nag sa jëf yi ñooy wone ka ndax ragal nga yàlla wala ragaloo ko ndax su fekkente ne nit ki day woote ko ne ragal na yàlla te doo ko mos a fekk muy def lu baax foo ko fekk ci lu bon lay nekk xëy na su fekkente ne wax na ne ragal na yàlla ay jëfam de kon wuute nañu ak li muy wone kon jëf ji moom daa war a dëppoog la nga xam ne moo nekk ci xol kon ragal yàlla ci xol lay nekk waaye nag jëf yi
ñooy seere la nekk ca xol ba kon day doon warteef ab julit moom fu mu nekk muy feeñ muy wonne ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo xam daa nekk ci mbooloo mi moo xam daa weet too xam ne fu mu nekk suñu borom mu ngi koy gis la muy def ca mboolu ma da ca wone ragal yàlla ak bu weetee ma war a yem daa war a xam ne suñu borom mooy bindi tiyaaba te foo nekk mu lay gis mbooloo mi nga xam ne moom ngay seeral say jëf duñ la bindal tiyaaba duñ la bindal bàkkaar ka nga xam ne nag moo lay bindal tiyaaba di la bindal bàkkaar foog nga war di bay waale xel foo nekk déggin boobu nag su ko nit ki amee mooy tax fu mu nekk la muy def rek lay def nga xam ne su weeteeg bu nekkee ci mbooloo mi ñoo ci yem bu weetee du def lu bon waaye su nekkee ci nit ñi du def lu bon kon dégg-dégg loolu mooy ragal yàlla moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ittaqillaha haysu ma kunt ragal yàlla foo mën a nekk na nga ragal suñu borom subhanahu wa taala kon ñu ñëw fi nuqta al axira mooy taqwa mutalabun fi jamihi al a'mal as saliha mooy ragal yàlla dañ ko sakku ci jëf yi yëpp bépp jëf ju baax booy def su fekkente ne àndul ak ragal suñu borom subhanahu wa taala nee na jëf jooju yàlla du ko nangu loolu nag boo delee ci alquran suñu borom moom moo leeral lu mel noonu ci téere dañu njëkk ci siyaam mooy ci koor gi ñu nekk nga xam ne lu mu am solo suñu borom bi ñu xamalee ne koor gi kat farata la waaye fa mu daanale aya bi dafa wax ne amaana kat ngeen jële ci ragal suñu borom subhanahu wa taala kon nekke kon ragal yàlla bokk na ci li tax suñu borom faratal koor gi kon ragal yàlla boobu su fekkente ne amul ci koor gi rek kon mën nañ ne njariñ la moo bariwul moom la taxoon ñu sant la ko defoo ko suñu borom wax ci alquran ne ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun te ni nga xam ne kon gëm ngeen yàlla suñu borom faratal la ci yéen wéru koor comme ni nga xam ne noonu la ko faratal ci ñi leen jiitu woon amaana kat loolu su ngeen ko defee di ngeen ci jële ragal yàlla kon su fekkente ne taqwa bi amul rek bon nañ ne sawm bi daanaka njariñ li bariwul ndax ragal yàlla bi dañuy jàpp ne mooy ruu bi nga xam ne mooy dundal jëf yi nga xam ne mu ngi mel ni nit ki rek su fekkente ne maanaam jismu bi kese moo fi nekk buñ ci roccee ruu bi dafay des dootul am sens léegi ruu bi mooy tax nit ki mën a am jëriñ waaye su fekkente ne ruu bi dindi nañ ko ci rek loolu dootul am sens kon jaamu yàlla lu mu bari bari su fekkente ne àndul ak taqwa noonu la mel rek te jasadin bila ruux jasad kese lay doon bu am nu dëgg ruux boobu nag jàpp naa ne solo si bariwul kon sawmu bokk na ci li tax ñu faratal ko mooy taqwa waaye buy ñëwee ci li ñu tudd alhuda mooy njub nit ki balaa mu koy am fokk day ragal suñu borom subhanahu wa taala ku ragalu yàlla mën na doon ku jub te sax bi ñu ngi jàng ihdina siratal mustaqim mais hidaya boobu balaa muy am nit ki moom fala buda mu ragal suñu borom subhanahu wa taala yàlla moo wax ci alquran ne walazina htadaw zaadahum hudan wa ataahum taqwaahum nga xam ne dañoo jub suñu borom def leen di yokk mu jub ba daal di leen jox a taqwa mooy ragal yàlla waxaat ci beneen suura ne zalika alkitab la rayba fihi alquran bii ni waaye nag hudan la ab njub la ngir ñan lil muttaqina kon alquran bi hidaya bi yëpp ña ko cay amee mooy ñi nga xam ne ragal nañ yàlla lil muttaqina kon ñi nga xam ne ragaluñ ko kon hada huda laysa hudan lahum kon balaa nit ki di am hidaya kon fala buda mu ragal si borom subhanahu wa taala loolu taxoon woykat bi di wax ne wattaqillaha wa taqwallahi ma jaawarat qalbal mari illa wasal nee na nga ragal yàlla oo xam ne ragal yàlla du dékkoo
du dëkk ci xolu nit ki lu dul ne dafa egg ci borom subhanahu wa taala am beneen woykat bu wax ne fa alayka bi taqwallahi maa ngi lay dénk nga ragal yàlla falzamha na nga taqoog moom gis nga baat yi tan falzamha nee loolu soo ko defee tafus di nga texe nee na inna taqiya huwa albahiyu al ahyab ki ragal yàlla dëgg-dëgg mooy ki taaru kon maanaam kon hidaya wala al hudaam nit ki balaa mu koy am fala budda mu ragal suñu borom subhanahu wa taala waaye dañuy gisaat kane li ñu tudde al wilaya nit ki pour mu nekk am wilaya am doon ab waliw fala budda mu ragal suñu borom subhanahu wa taala ke nga xam ne ragalul yàlla kooku mën da am wilaya suñu borom mu wax ci alquran ne ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun awliya suñu borom subhanahu wa taala duñu am len lu ñuy tiit wala lu ñuy yàq léegi mu bëgg laa xamal ne nag ñan ñuy awliya yi mu ne allazina amanu ñi nga xam ne gëm nañ yàlla waaye nag wa kaanu yattaquuna dañ ko ragaloon kon gis nga taqwa bi charte la ngir nit ki am wilaya su fekkente ne taqwa bi amul rek mënoo am wilaya donc ne mën nga am iman mais iman bi kese bu àndul ak taqwa rek mënoo am wilaya moo tax mu ne allazina amanu ñi nga xam ne gëm nañ waaye nag wa kaanu yattaquuna kon taqwa bi moom charte la ngir wilaya bi mën a am moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul diñ doon wax ne wa in turid an tajmaa al fadaila su fekkente ne nag bëgg nga am ay ngeneel fa lazimi taqwa wa daa razaila da nga taqoo nga ragal suñu borom subhanahu wa taala to nga moytu ñaawte fi nee na su fekkente ne bëgg nga am ay ngeneel foog nga def loolu mooy fa lazimi taqwa da nga taqoo nga ragal suñu borom waaye nag wa daa razaila da nga moytu ñaawte fi da ngay seetantal ne kalimaat yi ñu ixtiyaar fal waddum wa lazim doon baat yoo xam ne di am continuité loo xam ne dañ koy def ba faw mais doo ko def tey rek suba nga bàyyi ko kon loolu ab sart la ci ngir nit ki am wilaya fala bu da kon mu ragal suñu borom subhanahu wa taala su amul kon ragal suñu borom subhanahu wa taala nee na bihi yaqbalu llahu du'a ci la suñu borom di nangoo ñaan léegi kon ki nga xam ne bëgg na am ijaaba kon kooku mën da ñàkk mu ragal suñu borom subhanahu wa taala yàlla mu wax ci alquran ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqina ña nga xam ne ñoom la suñu borom di nangu seen jëf ak seeni ñaan mooy ñi ko ragal kon ki nga xamante ne bëgg na am ijaaba kon fala budda mu ragal suñu borom subhanahu wa taala walakin al mujrim al aasi na xam ne la muy ñaan suñu borom du ko nangu kon loolu ab charte la li qabuli daxwa addu'a jële nañ ci wasiya Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu am benn waay bu mu doon dénk mu ne ko maa ngi lay dénk ci ragal suñu borom subhanahu wa taala ndax daa doon loo xam ne suñu borom du nangu jëf ju àndul ak ragal yàlla nee na du yërëm ñu dul ñi nga xam ne ñoo ko ragal waaye du fay tiyaaba ci jëf joo xam ne àndul ak ragal suñu borom subhanahu wa taala mu ne nag ñi nga xam ne dañuy waaraate ci wàllu taqwa dañoo bari lool waaye ña koy jëfe ñoo bari wuñ kon loolu am junj buy wane ka ne ndeke lay tax ñu nangu ñaan bokk na ca mooy nit ki ragal suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci ñu ne wa bihi yatimu taawun li nga xam ne sax dañ koy dimbaleen ci suñu diggante nee na loolu yoo tam balaa ñu ci am tiyaaba day fekk ñu def ko ci ragal suñu borom subhanahu wa taala sa mbokk mi am jafe-jafe nga koy dimbali wala sa doom wala léegi koo xam ne daal am nay problème adduna nga ko ciy dimbali su fekkente ne defoo ko ngir ragal yàlla nee na jëf jooju doo ci am dara yàlla mu wax ci alquran ne wa taawanu ala albirri wa taqwa na ngeen di dimbalante ci ragal suñu borom subhanahu wa taala ci baax ak ragal yàlla ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan bu leen di dimbalante ci bàkkaar ak noonu wattaqullah wala na ngeen ragal yàlla inna allaha shadidul iqab ngeen xam ne yàlla bu taru mbugal kon ngeen gis taawun lu mu amee solo ci diine waaye su fekkente ne defuñ ko ngir ragal yàlla nee na su boobaa kon te doo ci amee dara
kon taawun balaa nga ci amee tiyaaba jàppal ne kon taqwa day am nga xam ne l'islam da cee soññ ba wax ne man wa man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunia ba xadis ba jeexe nga xam lam fa wax ka nga xam ne dañ koy dimbali génne ko ci situation yu métti yi bu nekkoon su fekkente ne defoo ko ngir yàlla rek a tax e su boobaa doo ci amee dara kon taawun taqwa rek mooy tax si borom fay la kon nu bokk na ci ñu ne a taqwa huwa xayru zat la nga xam ne moom la nit ki di yóbbal bi nit ki di yóbbaale yomal xiyaam la ca genn mooy taqwa leneen loo yóbbaal loo jiital te nekkul ragal yàlla jàppal ne du la jariñ dara ndax la ngay jiital ci jëf yoo xam ne dañ la koy arrêté muy jëf ci baax lay tax ñu bind ko ci saxiifa ba ne lii kii kat lii lu baax la fu mën laa jariñ ëllëg day fekk nag mu am taqwa kon buñ ca dundee taqwa jàppal ne moom su boobaa dootul am faayida si borom moo ñu wax ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa neen wutab yóbbal ne xam leen ne li gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla mu ne nag wa taquni ya ulil albab na ngeen ma ragal yéen yi borom xel yi kon gis nga zaad am na solo loolu waaye nag su àndul ak taqwa su boobaa kat amatul faida ko defee a taqwa ñu ne ko moom yuzhiru fil aqwal wal af'al da nga xam ne ragal na yàlla daa war a feeñ ci ay jëfam waaye daa war a feeñ ci ay waxam su waxee rek nga xam ne kii kat ku ragal yàlla la waaye bu jëfee nga xam ne kii ku ragal yàlla la ma doon wax bu njëkk ne az-zawaahiru unwaanul bawaatin mooy li fees ci sa xol bi li nekk ci biir jëf yi ngay def moo ñuy xamal li nekk ci sa biir mooy soo waxee rek wala nga jëf rek ñu mën a am fuñ la mën a feetale ndax kii ragal na yàlla wala ragalu ko yàlla nag daf ñoo sant ci alquran ginnaaw bi mu ñu sante ne nañ ko ragal waaye nag nañuy wax ci jub bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah ragal leen yàlla mais nag wa qulu qawlan sadida kon taqwa su amee rek qawlan sadidan dina mën a am waaye su taqwa amul jàppal ne kon qawlan sadidan du mën a am kon sart bi tax ñuy wax ci jub ak di ko jëf mooy que ne ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala te ñu xam ne ki nga xam ne ragal na yàlla yatihi l maxraju mahma stada al amr fu mu nekk ci situation lu métti bu toogee jàkkaarloog suñu borom talal loxo yi rek su ko ñaanee suñu borom saafaral ko mbir moom suñu borom moo wax ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja koo xam ne ragal na yàlla kooku suñu borom def na defal maxraj fu may problème lu mu métti bu ñaanee suñu borom mu génne ko ci problème yooyu kon loolu daa doon lu am solo loo xam ne daa julit ki moom sax lu ne ko war a lambo ñu xam ne ragal yàlla nag su xasee nekk ci xolu nit ki moo xam muy doon lu bari wala loolu na xam ne daf koy jëriñ ndax suñu borom def ñoo junj ñaari aay ci alquran bu njëkk bi mu ñu ne fattaqullaha mastataatum ragal leen yàlla mastataatum ni ngeen ko mën kon la nga am taqwa ci sa xol lu mu tollu rek te loolu lu baax la ibnu mas'ud ni mu firi aaya bi dafa wax ne an yutaa allaha fala yu'sa mooy ñuy topp yàlla te bañ koo moy wa yuzkar fala yunsa fu ñu nekk suñu xel lekk ci moom te ñu bañ koo fàtte wa an yushkar fala yukfaru ñu koy sant ci xiiwal yi te bañ koo weddi mu ne fahris ya axil karim ala taqwa allah kon na nga xër yow mi sama mbokk ci ragal yàlla fa huwa subhanahu ahlun an yuxsha wa yujallu wa yu'azzam fi sadrika moom suñu borom subhanahu wa taala moom moo yeyoo ñu ragal ko di ko magal ci sa xol ak sa lépp foo nekk del teewlu maggaayu suñu borom subhanahu wa taala kon fa taqullaha mastata'tum taqwa loo ci am baax na waaye nag dafa am lu gën mooy nga am kamal suñu borom dañuy wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha ragal leen yàlla xaqqa tuqaatihi dëgg-dëgg ragal yàlla xëy na nag dimension boobu lu jafe la waaye mooy li gën waaye nag mastata'tum bi yoo tam lu baax na li yees daal mooy xolu nit ki ragal yàlla bañ cee nekk kon ittaqullaha xaqqa tuqaatihi
mooy daraja bi gën nit ki nag lu mu yeesee fu mu ndam daraja boobu mu am mastataatum kon ittaqullah xaqa tuqaatihi ne wala tamutuna illa wa antum muslimun kon taqwa yujibu mahaba min allah maanaam ragal suñu borom subhanahu wa taala day tax yàlla sopp jaam bi yàlla mu wax ci alquran ne bala man awfa bi ahdihi wattaqa nee na fa inna allaha yuhibbu almuttaqin koo xam ne mottale na dig bi dox diggante suñu borom kolore bi mu fasalante woon mooy jaamu suñu borom koo xam ne mottale na ko pare daal di ragal suñu borom nee na nga xam ne suñu borom kat yuhibbul muttaqina bëgg nañu ko ragal kon képp koo xam ne bëgg nga suñu borom seeral la ne kii kat jaam ji sopp naa ko kon mën da ñàkk nga ragal soo ko ragalul rek mënoo ba doo ci dugg waaye ki nga xam ne ragal na suñu borom kooku suñu borom moo ko seeral ci alquran ne inna allaha yuhibbul muttaqina suñu borom bëgg na ñi nga xam ne ñoo ko ragal te ñu xam ne ragal yàlla mooy tax nit ki gën ma am ngeneel ci suñu borom subhanahu wa taala duñ ko nat ci askan duñ ko nat ci dër duñ ko nat ci xam-xam duñ ko nat ci alal mais misaan biñ koy natte mooy taqwa ka nga xam ne kii moo xam nga nit ku ñuul wala nu nit ku weex moo xam nga am xam-xam wala nga yekk doon ab jaahil waaye daal misaan gi nga xam ne moom lañ koy natte mooy taqwa mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala ku la gën a ragal yàlla moo la gën moo tax suñu borom wax na ci alquran ne ya ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu la ma ca soxla mooy inna akramakum inda allahi atqaakum kon li ab seede buy wone ka ne lii tax ñu ne diw kat moo gën diw mooy kii moo ko gën a ragal yàlla ku la gën a ragal yàlla moo la gën ëpp ko alal ëpp ko xam-xam gën ko juddu comme niñ koy wax waaye daal su la gënee ragal yàlla jàppal ne moo la gën loolu nag borom xam-xam yaatal nañ ci ku dem ci Masaalikul Jinaan suñ bi am na mbind yu bari yu am solo yum ci def mais aaya bi rek doy na firnde kon ñaar li mooy bokk na ci la nga xam ne mooy waral mujj bu rafet mooy taqwa to jàpp naa ne lépp lu nit ci ñaan ci àdduna nag ñaan mujj bu rafet moo gën li waral xusnul xitaam bokk na ci taqwa suñu borom moo wax ne tilka daarul axira najcaluha lilladina la yuriduna xuluwan fi l ard wala fasadan waaye daa wax ne nag wala aqibatu cappaandal ba mujjanteel ba nag lil muttaqin wala aqibatu lil muttaqin kon ña nga xam ne kat ñi am mujj bu rafet mooy ñi ragal suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci suñu borom bi muy wasfu ajana na mu mel waaye bam ñuy wax ña nga xam ne nag ñoo fay dem dafa wax ne ñi ko ragal rek ñoo fay dem kër la boo xam ne suñu borom da ko préparel ngir ñi ko ragal képp waaye ku ko ragalul bokkoo ca dan waqad wasafa allahu aljannata bi annaha daarul muttaqin si borom dafa wasfu ajana wax ne fii këru ñi nga xam ne ñoo ko ragal wax na ci alquran ne wala daarul axiratu xayrun lilladina taqaw afala taqilun daarul axira al axira moo gën ci ñi nga xam ne ragal nañ si borom subhanahu wa taala xam ne ragal nañ ko ci lépp lu ñuy def dañ ciy sooraale yàlla nga xam ne li mu digle la ñuy def lu mu tere ñu bàyyi nee nag ñooñu kat nañ xam ne alaxira neex na lool waaye ña fay bànneexu képp mooy ñi ko ragaloon léegi nag en tant que yow mi doon jullit gëm ne soo dee dina dëkki soo déggee wax ji kat war ngaa xalaat kon man est ce que bokk naa ci ñi wala bokkuma ci gis ni moom daanale aaya bi ne afala taqiloon waxaat ko ci beneen aaya ne wala daarul axiratu xayrun alaxira de moom moo gën këru alaxira moo gën foofu waaye nag wala neexama daarul muttaqin ak a baax ak a neex këru ña nga xam ne ñoo ragal si borom subhanahu wa taala mu waxaat ci beneen aaya ne tilkal janna ajana jooju alati nuurisu min ibadina nga xam ne suñu jaam yi dañ leen doon loo kër googu waaye ñan ñoo koy doon waxul ne man kaana asiyan
waxul ne man kaana fasiqan waxul man kaana mujriman mais nee na man kaana taqiyan koo xam ne dafa ragaloon yàlla kooku lañu xajal mu waxaat ci beneen aaya ne innal muttaqina fi jannatin wa uyunin ña nga xam ne ragal lañ yàlla bu ëllëgee si borom dana yóbbu fi jannatin wa uyunin ajjana joo xam ne ay bëtu ndox ñooy daw ci suuf waxaat feneen ne innal muttaqina fi maqamin amin waxaat feneen ne innal muttaqina fi jannatin wa naim waxaat ci beneen aaya ne innal muttaqina fi zilalin wa uyun loolu lépp muy wasfu ka ne ña nga xam ne ñoo ko ragal kat bu ëllëgee si borom dana leen dugal ajan am nañ fay xiiwal am nañ fa ku sécurité ila axiri waxaat feneen ne innal muttaqina fi jannatin wa nahrin fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir bari na aaya yoo xam ne da ciy tudd ne ña nga xam ne ñoo ragal yàlla bu ëllëgee si borom dana leen dugal ajan kon loolu firnde guy wone ka ne kat ndekk ajana si borom bi préparé kër googu daf ko waajal ngir ñi nga xam ne ñoo ko ragal képp kon su fekkente ne def nañ settantal ci niqaat ñu tudd yëpp dañuy xam ne kon ndeke taqwa mooy miftaaxu kulli xayrin fi dunia wal axira lépp luy lu baax di biiw ci àdduna ak alaxira caabi bay tax nga jot ca mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala waaye mooy unwaanu saada maanaam texe adresse bi mooy taqwa kon ne képp koo xam ne bëgg na am yiw àdduna ak alaxira kooku na ragal suñu borom subhanahu wa taala su ragalee yàlla rek na xam ne dina am yiw àdduna ak alaxira su ragalee yàlla na xam ne lépp lu muy def ci lu baax si borom dina ko nangu waaye jëf ji su fekkente ne àndul ak ragal yàlla na xam ne na mel ni jëm joo xam ne rocci nañu ruux kooku nag jàpp naa ne njëriñam bareetul kon jëf ji yoo tam su àndul ak ragal yàlla kooku laa faayida min loolu taxoon Cheikh Sidi Mokhtar doon wax ne fa man arada al ilma falyattaqillah képp koo xam ne bëgg naa am xam-xam na ragal si borom subhanahu wa taala wa man arada rizqa falyattaqillah koo xam ne bëgg naa am wërsëg na ragal si borom subhanahu wa taala wa man arada an yakuna akrama annas koo xam ne bëgg naa doon ci ñi gën ci nit ñi falyattaqillah na ragal yàlla kon loolu rek firnde buy wone ka ne ndekete liy tax nit ki am saadatu daarayni mooy taqwa allah subhanahu wa taala ndeke lay tax suñu boroom nangu jëf yi ngay def mooy day fekk nga jiital ci ragal suñu boroom subhanahu wa taala ndeke kon lay tax nit ki dem fi ñu tudde ajjana mooy ragal suñu boroom subhanahu wa taala kon jëf yu baax yi lu ñu bari bari lay tax mu am njariñ mooy day fekk cëslaay la nekk ragal suñu borom subhanahu wa taala kon yal nañu suñu borom boole ci minal muttaqina nga xam ne su ëllëgee dinañ bokk ci ñi nga xam ne ñoom lay wasfu ka ne ñoom ñoo war a def ajana yal nañ suñu borom defal ñu taqwa xam naa waxtaan wi xaw naa gudd koy xaw nañoo jaxaso su mbokk yi ñëwee rek incha allah lu ci xawal leen dem ñu leeral ngeen xam ne rek in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما